Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00. Plus 221 ñu ngi fii ba tey ci dëj bi ci ndaje mi tey nag ki nga xamante ni c'est quelqu'un boo xamante ni toujours dañ koy gis ci genre cérémonie yu mel nii des cérémonies religieuses yoo xamante ni mu ngi xew ci dëkk bi un maire boo xamante ni ku jege population am la ñu koy gis saa su ne lépp lu xew muy naqar muy bànneex lépp buñ geesoo gis ko ñu gis ko fi waxtaan ak moom ñëwam du ñu bett parce que il est naturellement comme ça monsieur Cheikh Diop ñu koy nuyu muy maire Pikine Ouest monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal ci site bii di Média Plus 221 gis sa teewaay ci dëj bi ñu bëggoon quelques mots rek par rapport à la famille ak jeunesse bi nit ñi jegee lan la c'est quoi votre affaire yaak jeunesse bi daal seen diggante nan la demee fu ñu gisee rek ñu ngi lay gis nga nekk ci côté jeunesse. maaleykum salaam ñu ngi lay fay di nuyu média bi muy Média Plus 221 di rafetlu seen teewaay waaw di sant d'abord yàlla ci weeru koor lañ nekk dañuy baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp tey ñaan sunu borom mu may ñu weer jàmm tey wax fa dëgg yàlla ci élection yi ñu génn rek wane ne ni jàmm yàlla tuur na ko ci Sénégal yàlla na law yàlla na jëm kanam waaw ñun dañoo nekk maire te bi ñuy nekk maire aussi dañoo demandé baatu askan wi ba ñu jox ñu ko te liñ leen digoon mooy jege leen et sunu slogan mooy la mairie au cœur de la population te yaakaar naa loolu buñ ko waxee li ci jiitu mooy fonk nit ki te nit ki mënoo ko fonk te fonk loo ko bésam muy bésu bànneex ko muy bésu tiis tey yàlla daf ñu nattu mu nekk bésu tiis ñu ciy sant yàlla bu baax di ñëw teew donc lépp li nga xamante ni mi ngi xew ci gox bi yaakaar naa dañuy son sulu daal dem bokk ko ak population bi ndaxte contrat boobu la ñu am ak ñoom loolu lañ digaloo ak ñoom te loolu mu nekk lu sincère si ñun donc suñu ñëwu tey comme ni nga ko waxee c'est pas fortuit et puis duñu ne gulee tamit ndaxte wax fa dëgg yàlla yàlla mi ngi ñuy suturaal lépp li nga xamante ni population bi nekk na si ñu ngi à ses côtés te loolu bu amee suñu fierté la tey jii nii nag ñu ngi ñëw ci dëj un administré waaw muy Mouhamed Diop ñu koy wax Ahmed Taye yàlla def mu génn àdduna ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla na yàlla tuur yërmande ci kawam fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ndaxte un administré bu wàññeekoo yaakaar naa sama njaboot ñoo wàññeeku kon bokk tey jii nii c'est très normal ma ñëw fii bokk ak famille bi masawu leen waaye aussi jaale leen donc loolu moo nekkoon kàddu yi tey di wax ni aussi képp ki nga xamante ni ñëw na fii ci dëj bi yaakaar naa balaa nga ko defal famille bi man mi nga ko defal parce que la grande famille c'est la commune kon boog ñu ngi jaajëfal képp koo xamante ni dagg nga sa yite ñëw bokk ak famille bi tiis bi bokk ak famille bi naqar bi. jërë ngeen jëf mbokk internet Média Plus 221 dégg ngeen kàddu yooyu jugee ci monsieur le maire. waaw xel day fattu ndaxte bu ñëwee fii fekk nañ fi madame la maire Nogoy Seck moo ñu dalal ndaxte ku ko xam ay relation ak Mouhamed Diop. kon boog tey loolu bu amee bu ñu ñëwee fii moom njaal bi dañ koy jël teg ko ci loxoom waaye teg ci loxo ñi nga xamante ni ñoo ñu représenté fii ndax sama ginnaaw yeneen fa gis madame Dieye waaw moom mu nekk koo xamante ni wax fa dëgg yàlla mi ngi jàppale ci liggéey bi maa ngi ànd ak aussi doyen Gadiaga ak ki nga xamante ni mooy Yaxya Aw nekk si cabinet bi. tey jii nii yaakaar naa ñun ñoo ñëw waaye équipe bi yëpp amoon nañu yéene tey teew ci bis bi waaw ndaxte wax fa dëgg yàlla dañuy sant yàlla ci lépp seen taxawaay. voilà kon boog ñu ngi gërëmaat ñëpp di sant ñëpp di gërëm aussi Média Plus 221 seen liggéey rafet na. jërëjëf monsieur le maire kontaan nañ kaddu yi rafet na
te li duñu bett ñun ñi nga xam ne ay doomu Pikine lañ saa su ne fuñ gestoo rek ñu ngi gis suñ maire bi wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla li mu wax nag dëgg la suñu yaay ji nga xam ni mooy Ajaratu Nogaye Seck moom it suñu yaay la duñ dajeeg moom si genre milieu yi te duñ taataan ay kàddoom mu wax ñu quelques mots rek yaay booy ñu lay ziar. nekk bàjjanam ndax papaam dafa nekkoon sama wëllëre démb féete woon ma foo xam ne fii ñi ma bokkoon ndey ak baay sax féete wuñ ma fa yàlla mën na seede loolu dem li xew nag metti na trop ndax yoon defe naa dañ ko fi teg pour ñëpp je pense que nit su fekkee dañ ko fekk muy def lu mu warul def wala muy dugg ci loo warul dugg wala mu jël lu mu warul jël sama xalaat mooy dañ ko war a jël yóbbu ko ci yoon def liggéeyam mais yoon amul droit di jàpp kenn di ko dóor ndax torturer nit ba mu jóge fi ñàkk bakkanam metti na trop yàlla xam na loolu ci xale bu ndaw boo xam ne bii mi ngi commencé woon tegu ci yoon commencé woon jàppale njabootam ndax ku nekk am nga sa passé Sénégal ku nekk am nga sa passé peut-être am na passé mais ça fait plus de 5 ans presque mi ngi commencé woon tegu ci yoon di def ay élevage am di yar ay ginaaram ak di yar ay xaram di dimbale ay rakkam ak magam kooku mënoon nañ ko fi bàyyi dóor ba mu dee dóor ba gaañ ba dee sa jóge fa loolu vraiment man maa ngi koy ñaawlu man parce que ñun ay yaay lañu metti nañu trop yàlla xam na loolu ñu ngi bokk famille bi yëpp naqar bi bien que ci famille la ñu bokk di sant képp ku fi taaw di sant bu baax monsieur le maire Cheikh Diop ndax vraiment xale la mënoon na def yëfu xale mais li nga wax dëgg la dañ koy confirmer ndax fii dëj bu fi am ci commune bi wala jàng yu fi am wala leneen dañ ko fay sentir mu dem teew fa kon su fekkee lii dafa dal ci ñun moom mu ñëw teew fi duñu mën dul sant ko bu baax a baax ñaanal ko yàlla di ko ñaan lii mu nekk bu ko ci dara jëlee lii mu nekk yàlla bu ko ci dara jëlee di ko ñaanal yàlla ndam ci li nga xam ne ci la nekk vraiment xol bi moo fees metti na trop. ci monsieur le maire mi ngi fa ñëw de vraiment di ko féliciter ci teewaayam bu mu teew nii ma Ahmed Diop mi maay mijaayam maa topp ci yaayam man na fay Yungar heureusement maa ngi leen di remercier yéen médias yi di leen remercier monsieur le maire Pikine aussi di remercier Badianu Gox parce que vraiment àndu nañu ak man ci naqar bi nga xam ne moom laa am ci sama jarbaat vraiment fekk si nañ ma ci sama naqar ma leen di wax itam état dagg la doomu aadama sama jarbaat duggoon na ci jeunesse yàlla dimbale ko mu ngay élever dañu jàppale di jàppale magam di jàppale rakam yi yàlla dogal ni itam far nañoo ñëw fii rey ko ci lu nga xam ne kenn xamul door ba rey man dama yaakaaroon loolu sa ginaar duñ ko defati ne vraiment moom ñii daal maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen médias yi ak monsieur le maire ak Badianu Gox bu mu fi fekk itam vraiment kontaan naa ci yéen xale bu fa jóge it yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko merci beaucoup. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.